Moussa Bocar Thiam démb est-ce que suivre ngeen conférence de presse am bi muy wax ci sénégalais yi nee nañ ñii dañoo dem di witti ji ay raisin borom Jakarta yi gars yi dañ leen kii mais Moussa Bocar Thiam yow li nga fi def delsu at bi sax delseegul récemment nga privé sénégalais yu bare internet topp Macky Sall mu di la defloo every day all day di la defloo lu nekk Macky Sall di la doon la ko defloo yow Moussa Bocar Thiam y a des entreprises yoo xam ne qui n'ont rien à voir ak li xewoon ci réew mi di liggéey ci internet ñu privé leen ko mu am ay ñoo xamante ne nii bi réew mi nekkee ci ay jafe-jafe yow mii nga xam ne yow yaa nekkoon ministre bi nga xam ne yaa yoroon mboolem loo xam ne lu jëm ci wàllu communication ak lu jëm ci wàllu numérique mais lan nga def topp Macky Sall mu di la defloo guddeeg bëccëg démb yow nga ne yow yaa def conférence de presse nga ne yoo da ngay attaquer régime bi te yow li jafe-jafe yi sénégalais yi nekkee woon jamono jooju yow da nga ci contribution boo xam ne bu capital la da nga ci contribution boo xamante ne bu rëy la yow sa étiquette lenn la ku wax dañ ne Moussa kii moom moo coupé woon internet moo xañoon sénégalais yi ñenn ñoo xamante ne nii seen yoon nekkuloon ci ay manifestation wala ci ay problème liggéeyu pour lan pourquoi parce que nguur gi fi nekkoon bugg leen woon ñu falu lii la maintenant vous êtes avocat si tu en as le droit am nga droit nga dem défendre ji Farba Ngom ci li nga xamante ne moom maanaam lu jëm ci gestion wu réew mi yow waruloo ci wax parce que tu as été ministre yow toog leen rek ñu déglu rapport yi ba xam fu rapport yi di mujjee nañ dem ba xam parce que aussi les personnes yi nga xamante ne nii ñoom ñoo yoroon yenn ndombo tànk yi j'espère que rapport bi dinañ leen citer nommément ñi nga xam ne ñoo nekkoon responsable ci yenn affaires yi parce que nee nañ rek caxat-caxatee alalu réew mi ak yeneen mais et cetera mais cité guñ woon les personnes yi nga xam ne ñoo ci nekkoon cité guñ leen woon nommément waaw léegi nag nañ bàyyi ba loolu am mais Moussa Bocar Thiam yow moom ñëpp waroon a tëj ñëpp a waroon a wax mais yow ku war a tëj sa làmmiñ nga parce que li nga fi def mu ngi ne weng nga tu te permets naan da ngay def conférence de presse di attaquer yow nguur gi c'est normal parce que vous êtes sur le champ politique mais yow li nga fi def ci jamono yi nga xam ne yaa ngi nekk ministre xañ sénégalais yi lu bari ñu bëri seen liggéey yàqu à cause de yow internet bi nga xam ne yaa ngi ko doon kii buñ la invité ci plateau télé yi nga ànd ak arrogance ci li nga doon def yow da nga yab nit ñi Moussa Bocar Thiam